xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm Sen bi di Buzz 221 HD kii di Momo di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaay bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall ak Barthélémy Dias daal di taxawee ginnaaw ba gayndewu équipe nationale bi jëlee coupe d'Afrique bi te ne li ni mel daal dinay firndeel que ne ñaar ñooñee amuñ benn mbëggeel wala benn cofeel jëmale ko ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Momo ne lu leer ba am moom mooy que ne Thierno Alassane Sall depuis ba waa parti bii di Pastef jëlee réew mi ba tey lépp lu daal di xew ci réew mi même bu nekkul sax ay mbir politique ne Thierno Alassane Sall dina daal di àddu si li ni mel ba noppi bu fekkee ne lu négatif la da koy jël daal di koy teg ci ndoddu régime bu bees bi waaye nag ne à la surprise générale ginnaaw ba équipe nationale bu Sénégal jëlee coupe d'Afrique bi ne kenn déggul waaye tamit kenn gisul kii di Thierno Alassane Sall ne yooyu yàbbiwul jëmale ko ci ndam lu rëy li nga xam ne moom la gayndewu équipe nationale yi daal di am ci CAN bi nga xam ne moom lañ daal di génn te ne tamit même attitude boobee la kii di Barthélémy Dias daal di taxawee jëmale ko ci ndam lu rëy li nga xam ne moom la gayndewu équipe nationale yi daal di amal ci réewu Sénégal daal di leen di jëlal seen deuxième étoile ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee waxuñ ndax waaw wala déet dañoo bokk ci délégation opposition bi nga xam ne dañ leen a ñàkk daal di invité ngir ñu daal di teewee dalal bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daan dalal gayndewu équipe nationale bi nee nag loolee day daal di firndeel que ne ñaar ñooñee bëgg guñ bëgg seen réew bii di Sénégal mën nañ ko remettre en cause bu baax a baax kàddu yi ni mel la Momo daal di yëkkati daal di koy jëmale ci taxawaayu Thierno Alassane Sall ak kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba équipe nationale bu Sénégal jëlee ñaareelu trophée continentalam bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.